Stop. Ok, on y va. Il est si campagne bareetul de. yow la doon say tànk. réew mi lay laaj. ban réew. Sénégal. La ilaha illallah. yow mii. oui. yow ku lay fal. suma parti dama tànn pour ma jiite réew mi. xanaa sa parti amul nit. maa ko doy. foo jëlee 30 millions. je répondrai pas à cette question. xanaa Macky moo la aal soo gañee fay ko. je ne vous réponds pas. ku ñu rek émission bi. yaa xam. mais sérieusement sa xel dafa nekk si jël réew mi. jëlaat. yaa ngi nax sa bopp de. doo bi sax jël bay jëlaat. du ma ci bañ dara. ku la teel a jël réew mi. ma rëq sa ndigg. ku la paranewul. ma rëq sa ndigg. léegi ku la voté la. ma rëq sa ndigg. la ilaha illallah. soo jëlee réew mi na nga régler problème célibataire yi. ñëpp la ñuy rendi. waaye ndaw Samba. ak ñaam benn soxna bañ takk ñaareel. hélicoptère lay envoyé ñu yoree ñëpp. ça c'est bien. ak lan moo bokkaat si programme bi. lu may rey doomu jàmbur yi. alors. sa programme metti na de. duma rek. karawaas rek. duma rek. waaye nag duma la voté. yaa xam. te fu ma la gis naa la yuux. on s'en fout. ku ma gis ne que bul voté maître. nañ bàyyi naa fekk waay. fu ma jaar na yàq sa der. boo dee ñu dóor la ay yar ba nga dee lakk la. pourtant nag man nga gañe réew mi de. politique xeebaate baaxu ci. démb am na ku ma génn bu yor valise di dugg a pale. man la. mais da ci génnewaat yóbbu ko dalal xel. kooku du man. Ousmane Sonko la. ko waxul dëgg. kandaay bari nañu waaye di de ak ñu wérul. man bokk ma ci de. yow dégg naa da nga tëdd ba guddi ngay yuuxu naan Sonko Sonko. ak ñoo mën a fen. dama ko dégg rek. Sénégal moo neex. yow sa numéro fiche lan la. maître looy xool. 84. xanaa jàpp si numéro fiche. non dama doon xool benn affaire. Père, da ngay fen. sa campagne foo jaar dañu sonkorisé. président sax dañ ko sonkorisé. non. yow foo demagum. Bandafassi. Kolda. Tambacounda. Vélingara Diaobé. Koungheul. Maître. Koupantoum. Kaffrine. Lambaye. Ñibi. Mbege. Birkelane. Kaffrine. Kaolack. Kahone. Touba. Diourbel. Bambey. Mbour. Fatick. Mbélacadiao. c'est terminé. jigéen soro moom doo fa dem. barke Alxuraan kenn mënu maa fi dem Ziguinchor. La ilaha illallah. pourtant mu nga dem jàppale bun de. man de du ma moroomu parti yooyu. lu tax. ñoom kenn amu ci benn palmarès. nit da ngay am jaar-jaar. yow li sa jaar-jaar. fenn ak rey. je suis père. xalal Touba rek. waaw. benn femme rek. waaw. benn femme rek. waxal li nga xam jox ma wax. remplir na. nu mu tudd. bëgguma ko exposé. Bassirou Diomaye est-ce que mën na bokk. est-ce que Bassirou war naa bokk. am naa ci sama xam-xam. avocat laa am naa ci xalaat. te yàlla xam ne dama ci xalaat mooy dëgg gi. waaye du ma ko wax. su doon lu bon la da nga wax mais kooku lu nga wax rek xamal ni lu baax la si Diomaye. ku war a mën a bokk ak warul bokk sama yoon nekku ci. ñu da ngay maandu. mais yow daal pare nga pour battre campagne. man li wóor mooy ku ñëw mu dugg la. moom ak patron yëpp. même saa bi ko bàyyi mu ñëw mu dugg ko. c'est terminé. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aimez. C'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous.